Ndeye Madjiguène Diagne madame Niang sous-préfet arrondissement bu Paoskoto di wax ni tey nag li ñu fi dajale woon moo nekk réunion comité local gestion des épidémies et catastrophes muy comité bi nga xamante ne moom mooy saytu lépp luy wàllu jëya di jéem a aar population bi aussi ci lépp li nga xamante ne mooy feebar mooy mbas te yaakaar naa ne ba mbas bi amee ci arrondissement ba tey vraiment ñu ngi def suñu kamtulaay kàttan pour mën a aar population bi di wax ne tey ci réunion bi wax dëgg fa yàlla acteurs yi ñëwoon nañ acteurs yi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy acteurs concernés yi su ma nee acteurs concernés yi tey jii les maires ñëw nañ tous les maires les 6 maires les présidents des associations de chefs de village ñëw nañ ñi représenté kuréelu jigéen ñi ñëw nañ ñi représenté jeunesse bi ñëw nañ ñi représenté en tout cas ONG yi aussi ñëw nañ mu nekk tamit waa district sanitaire tamit vraiment ñëw def présentation bu mucc ayib ndaxte dafa nekkoon ni rek il fallait que ñu présenter li nga xamante ne moom mooy situation Covid 19 bi ci arrondissement bu Paoskoto te defe na présentation bi nga xamante ne Kébé mi fi ñëw district sanitaire def na ko nekk na présentation bu mucc ayib ba tax vraiment situation bi sax à l'échelle départementale sax wax dëgg fa yàlla comprendre nañ ko bu baax a baax a baax ba tey jii monsieur Seck ICP bu Paoskoto defaat aussi présentation bi au niveau de l'arrondissement muy situation bi nga xam ne moom moo concerné arrondissement bi di wax ni à ce jour ci bisu tey jii liñ mën a wax mooy ne arrondissement bi moom moo njëkk am ñaari kaawu Covid 19 ci département bu Nioro premier cas bi ñu ngi ko amoon ci commune bu Darou Salam ci village Médina Thiékène deuxième cas bi ñu ngi ko am ci commune Taïba Niassène ci village yu Thiamène Walo mu nekk nag ñaari cas yoo xamante ne niñ leen jëlee en charge dafa mucc ayib ndaxte les autorités donc sanitaires notamment le médecin chef du district sanitaire en collaboration avec le préfet de département vraiment def nañ ci intervention boo xamante ne wax dëgg fa yàlla am na solo trop ba tax tey jii malades yi tey jii wér nañu arrondissement bi amatul ay malades Covid 19 actuellement liñ mën a wax rek mooy population bi ñu ngi sant yàlla. ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla tamit mbas mi wax dëgg fa yàlla bañ ci duggati ndaxte disposition yi les maires jël nañ ko ndax sànq rek maa ngi gërëm le maire de Darou Salam ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko depuis mbas mi duggoon ci commune am muy taxawaay bu am solo vraiment mu amoon ko ci le maire de Taïba Niassène aussi amoon taxawaay bu am solo foofu noonu ci commune am foofu ci Taïba Niassène ñu leen di féliciter aussi l'ensemble des maires parce que tey comité local bi ni mu amee noonu la comité communaux yi amee parce que dans chaque commune am na lu ñuy wax un comité communal aussi bi nga xamante ne moom mooy xeex mbas mi te comité communal boobu noonu wax dëgg yàlla mu ngi def tamit ay jéego di def ay activités yu mucc ayib aussi ci communes yi kon nag vraiment dañuy féliciter tamit les maires. xanaa rek li nga xamante ne jar na wax tey ji mooy ne ñun dañu profiter ci réunion bi nga xamante ne mooy réunion comité local de gestion des épidémies dugalaale ci li nga xamante ne mooy waxtaanee lu aajo ci ubbite école wala sax en tout cas du ma ne sax ubbite parce que école tëjutoon waaye cours yi ñu war a àggali cours yi ñu war a commencé waat le 2 incha allah muy mardi. ci kaw loolu inspecteur Diop bi fi représenté inspecteur bu Nioro am na fi waxtaan bu am solo bu mu fi waxtaan. ci kaw loolu aussi maire yi disposition yi nga xamante ne ak engagement yi ñu jëloon ci réunion bi ñu fi njëkkoon def pour waxtaan li nga xamante ne moom mooy reprise cours yi gis nañ ne engagement yi vraiment 80% des engagements exécuté nañ ko ba pare actuellement nii wax dëgg fay réalisé nañ ko muy loo xam ne dañ ko rafetlu ndax li gën a rafet actuellement mooy nos 6 communes kenn ku nekk say masque macha allah mat na boo amee nag tamit renfort di nga jël. mais masque yi daal en tout cas li gën a am solo ci masque yi jënd nga ko li gën a am solo ci détergent am nga ko maire yëpp jël nañu seen i disposition pour vraiment point d'eau mën a am ci école yëpp kon école yëpp am nañ point d'eau école yëpp seen i toilettes aussi sont fonctionnelles en plus gis nañ ni maire yi aussi désinfection bi nga xamante ne am na solo trop vraiment ñu ngi lëkkaloo ak service d'hygiène pour mën ko assurer ndaxte désinfection mooy lu njëkk maanaam ñu pomper école yi rey microbe yi fexe ba nga xamante ne élèves yi daal bu ñu fay ñëw dina ñëw ak sécurité nekk ci sécurité loolu kon service d'hygiène dañ ko ci remercier waale parce que moom it depuis mbas mi commencé ba tey mu ngi def liggéey bu mucc ay fii ci arrondissement bu Paoskoto di wax ne nag am na lu des ndax boo xoolee tey ji maire yi seen ñaxtu li ci gën a bëri yëpp mooy thermoflash muy loo xam ne aussi tamit vraiment noté nañ ko ak fii ba en tout cas le premier dinañ xool suñu kamtulaay kàttan xool daal vraiment nuñ mën a harmoniser
ba loolu mën a sotti def naa daal loolu mooy préoccupation majeure bi mooy thermoflash. Sinon li ci des muy désinfection bi nga xamante ne commencé woon nañ ko te mooy opération bi njëkk a commencé ñu ngi koy poursuivre te incha allah dina mat balaa le premier dina mat sëkk sax ci week-end bi incha allah. Maintenant thermoflash nag la ñuy xool su ma jógee fii comme ni ñu koy waxee rek dafa nekk ay kuréel yoo xamante ne toujours dañoo am tamit suñuy kilifa bu ñu fi jógee dañuy rendre compte ba xam tam suñuy kilifa luñ ciy mën a def ndaxte à chaque fois bu ñu amee ay rëq-rëq wala am tey ji gàllankoor dañuy rabattre ci préfet département moom it mu xool à son niveau lépp loo xam ne mën na ko def tam vraiment mu jàppale ñu. kon nag loolu dama ko rafetlu bu baax ci réunion bi muy engagement yi nga xam ne maire yi jël nañ ko te vraiment exécuté nañ ko loolu dama ko rafetlu.